Future perfect. Future perfect. Examples. By 8 o'clock tomorrow, I will have taken off for Senegal. By June, we will have finished our work. How long will you have lived in this city next year? How long will you have lived in this city next year? By this time next year, I will have lived here for 10 years. Ok, toujours ci future perfect bi mooy bi ma joxe woon keroog léegi yeneen exemple moo ngi nii boo ne by 8 o'clock tomorrow maanaam suba ci 8 heures I will have taken off for Senegal. maam dana fekk ma départ maanaam avion la ko en fait dana fekk ma départ pour jëm Sénégal. ok comme li ma ko waxe woon xam nga future perfect en général day mel ne lu ñëwagut la quoi mais day mel ne loolu ñëwagut day présenter action bi comme lu passé. you know what I'm saying? So boo ne fii by 8 o'clock tomorrow I will have taken off for Senegal. maam action bi ñëwagut waaye day mel ne si ni nga koy présenté maanaam da nga naan tel waxtu voilà wala nga ne suba ci tel waxtu et cetera dana fekk ma def nangam loolu moo tax ñu bëri di ko wooye the past of the future maanaam passé futur. By June we will have finished our work maanaam juin mois de juin à partir du mois de juin dana fekk ñu pare suñu liggéey. léegi am nga ci ab laaj fii how long will you have lived in this city next year maanaam déwén maanaam day fekk nga dund ñaata at maanaam ci ville bi wala ñaata weer wala genre voilà le plus souvent ci at la jëm nga ne by this time next year déwén ci heure bi I will have lived here for 10 years maanaam déwén ci heure bi daal comme supposons tey ñu nekk ci mois de mars mu ne déwén ci mois de mars en fait dana fekk daal ma dund fii nii fukki at voilà